démb digënté Bouchéké Thiop ak ki nga xamné ni mom moy regret Bouchéké Thiop regret dafa am lo xamné ni bit la fananon mom moy lan ñun xamoon nañ ni regret mi nga xamné ni mom mo jitu Bouchéké Thiop ci li regret da koy gagner ku gagner ay ñom Bouchacha ku gagner pas mal des combattants yo xamné ni han wara dem xexi ci ceinture wara dem dajé ki nga xamné ni mom moy Bouchéké Thiop té Bouchéké Thiop musul def kickboxing Bouchéké Thiop lamb Sénégal sax Bouché lay ñamontu pour waxal leen deug rek manam gis nga Sénégal indi wal leen sen xol yi té bax baña iñan baña soot bu féké na xaliss bi Bouché di jot fofu mo leen di metti ba toujours yeen nga xol safanu Bouché bobu da ngeen yagga dé ndax nak bu leen faté né boy bi na la ko waxat dé yeen ñepp yeen nga taxaw non Bouché li Bouché li mais Bouché ci nim mel ni ci le Bouché amé keur ci nim mel ni barki demb ci le tidié restaurant ci mel ni ci le ko ndayam ak bayam ak rakam ki magam yi beugé kon gaay indi wat len sen xel touti légui bu ñëwé ci combat combat Bouchéké Thiop bal combattant nga mësa gis mu dox ci kaw rek rek lañu waxanti deug ci kickboxing pour xamné le Bouché ñak def kickboxing taxna comprendre sax li rek rek mën ak rek rek mënu mom lepp lu mu gissone moy gaynde la day dem songu rek rek jaxase rek rek lolou le Bouché wax na la ti Bouché lolou la wax Bouché mom dane ak num fa meuna deme rek rek mom dana ñam xawma nak num fay deme waye man dana ko attaquer dina ko tek pression lolou le Bouché wax na lolou lay def Bouché ñew na def lolou mais yeen nga xol Bouché miñ door mu daanu mais c'est normal rek rek du n'importe qui dama koy waxat sa suné sénégalais mo meuna xeb domam rek rek fi la doon xex MMA kuñ ko bolé ñu né ah da na ray rek rek kuñ ko bolé ñu né ah da na ray rek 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 du n'importe qui dama koy waxat té bu ngeen xolé rek rek ak Bouché rek rek il a suivi les règles de l'art rek rek dafa suivre les règles de l'art mais bu ngeen xolé Bouchéké Thiop mo songu mo door mo kor yeyep mais Bouché fan la jangé lolu dañu xamanté deug on parle dans un ring de kickboxing Bouché musul jang xamut luy kickboxing mais yeen ngeen jël vidéo yi rek rek mais rek rek gagné sax Bouché du ndam pour mo wax len ko ci rek rek mais sénégalais yi ñi ngi xol lu ñuy descendre ñeneen ñi tellement à un point ba Bouchéké Thiop yeen bu ngeen ko publier rek rek gagné ko lu ngui wañ wañu ko dara Bouché man ma la ko wax demal nga lek sa xaliss fuñ ko wara lekke gaay xol bu bon ak xol bu tang mo leni waxlo mo leni daglo yi vidéo mo leni yonne lo yi vidéo lolou kessela du lenen da ko ci dem na xaj bi fiñ keur ñam problème dépense pour wax la dundal li ngay dundu dafa am lo xamné du chance mérite la Bouché li dang ko mérité rek rek merci beaucoup rek rek merci beaucoup rek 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 professionnel gi nak feñ rek rek ñew na ci bir geew bi def comme un grand professionnel hein manam respecte adversaire deglu adversaire num indi rek rek deglu ne Bouché num indi ki la xamna ah combat bi warul yag normalement ndax coup perdu fepp la meuna genn kon rek rek dafa warona aj gardam protéger bopom déplacer wu xol li Bouché indi après rek rek contre dire li Bouché tek lolou kessel kon gaay li lay wara souli bayi len Bouché Thiop mi ngeen ni tans ni bu doon lamb Sénégal sax waa mais contre rek rek ñëpp xamoon nañ ne rek rek moom moo ci professionnel rek rek moo nekk ci mbir mi yàgg ci mbir mi Bouché dafa xëy mu am mérite ñu ne ko kaay xeex tout simplement mérite am nag da koo liggéey ba am ko nañu waxante dëgg rek nee naa leen bàyyi da ngeen taxaw di soxor te ki ngeen di soxoree mi ngi dem di leen fi bax du am seen temps des fois ki ngeen di soxoree sax moo leen di wax loo ay waxi dof ngeen nekk foofu di tardé moom muy continué focus ci lu mu focus di dem te Bouché mi ngi def loolu Bouché continué yàlla la yàlla defal jàmm rëg rëg merci beaucoup félicitations ñaari doomu Sénégal yi doon xeex mais tërëwut tey rëg rëg xoolal rëg rëg xel bu mu am néewu fa sax di wax naan xaarama humilié ko booy kii Sénégalais fi ngay xamee ne rëg rëg nit la fii ngay xamee ne rëg rëg nit la fii tamit ngay xamee ne Bouchéké Thiop gaynde la ndax lu mu bon bon nee na même bu dee rëg rëg sax je m'en fous sama ngor lay demee na ma rey waaye danaa raat loolu yëfi góor la loolu patriotisme la loolu yëfi góor la kon damay waxaat rek maasàllaa maasàllaa neexoon na man de wax dëgg yàlla ah Bouchéké Thiop zéro foot ndax nag jàppal ne defoo kickboxing li nga deful kickboxing nag c' est normal day feeñ am na yoo xam ne dóor yoo xam ne boo dóoree sa garde day tijjeeku mais xoola rek rek même lu sa garde tijjeeku moom mi ngi sóor dóor bi nga ko war a dóor
pour le professionnalisme, manam ñom duñ xébaté professionnel boko donné do xép sa adversaire hein motax machallah sama gaay am len jamm bu baax ñi ngi len sant di len gërëm di len ziar do jox sa wacc way baaxa baaxa baax di len wax na len applaudir len bousé kecio ndax nak ku dox ci kaw reug reug mom may djéggelu quoi bousé amul lu muy xalat ndé hein bousé amul lu muy xalat quoi bu ñu wax deug reug daw ku ñëmewul nak du def ku nangu combat ba ñew tejj ñu tejj ci ring tejj né la rap lolu bousé def ba paré jakkar lu reug reug xam reug reug ci débat dépp xam reug reug ci lamb ba paré gis reug reug ci MMA mu wara dem xéx ci ceinture bousé ñëw na di xéx ak mom motax mo na la ku ñëmewul du def ku ñëmewul du def dama leen koy waxat xawma lande waye bousé ragalu dé ndax ndax bousé bousé bi jëme combat bi waye bousé bi xara day fo mais bousé tu as du mérite mon frère wallahi wal xol bougé bul deugul nit ñi gaay yo soxor rek dina la gaay yo soxor dañuy xey dam problème dépense yow da nga xey tabas ke keur sa nday contane sa bay contane ngay nga fi and ak ay artiste yo xamni dalay lér na suñu waj dañ lay fay par la force xam nga yow bougé continuer ci li nga nek hein time is money kon dama lek nday say 40 ak say 50 millions dom nday yéne nañ la ko yalla na res waaw bo amate nak benen combat nga dem fekk reug reug mu jappalé la exactement won la nga ñew fi Canada ñu jappalé la yow xamantene nañ affaire yu jafé wu am len nek fofu di tarré mom muy continuer focus ci lu mu focus di dem té bouger mi ngi def lool bouger continuer yalla la yalla defal jam reug reug merci beaucoup félicitations ñaari doomu Sénégal yu doon xex mais téré wut tay reug reug xolal reug reug xel bu mu am néwu fa sax di wax naan xaramay humilier ko boy ki sénégalais fi ngay xamé né reug reug nit la fi ngay xamé né reug reug nit la fi xamé ngay xamé né bousé ke ciop gaynda la ndax lu mu bon bon néna même bu dé reug reug sax je m'en fous sama ngor lay démé nama ray way dana rat lolou yefi gor la lolou patriotisme la lolou yefi gor la kon damay waxat rek machallah machallah nekhon na man def deug yalla bousé ke ciop zéro foot ndax nak jappalé defo kickboxing li nga defu kickboxing nak c'est normal day feñ amna yo xamne door yo xamne bo dooré sa garde day tijéku mais xolal rek rek même lu sa garde tijéku mom mi ngi sor door bi ngi ko wara door pour xalné le professionnalisme manam ñom duñ xébaté professionnel boko dooré do xép sa adversaire hein motax machallah sama gaay am len jamm bu baax ñi ngi len sant di len gërëm di len ziar do jox sa wacc way baaxa baaxa baax di len wax na len applaudir len bousé kecio ndax nak ku dox ci kaw rek rek mom may djéggelu quoi bousé amul lu muy xalat ndé hein bousé amul lu muy xalat quoi bu ñu wax deug rek daw ku ñëmewul nak du def ku nangu combat ba ñew tejj ñu tejj ci ring tejj na la rap lolu bousé def